Yàlla yàggal ko fi mu yàgg di yeesalaat taalubeem di fas yéene nekk sa Baay Faal sëñ bi di déglu sa digal di topp sa digal xamul kenn ku dul yow yaa ñàkk waajur ne ko xam nga waaye lépp ñu ko taxawal ñu ko taxawal ko gis na ko bu baax a baax ñu lay ñaanal yàlla na yàlla dal ñu wax ñu na Baay Faal ndax yàggal suñu ko loolu yóbbu yàlla nañ ko yàlla ci suñu xol seen na suñu xel xam naa fi nga teg yàlla na jëm kanam yàlla na jëm kanam ci barke Maam Ibrahima yàlla na jëm kanam ci barke si Ablaye Fall Ndar kii li nga ko denc mu ngi koy liggéey bu baax a baax ngus naa du fa weer du fa ñëwee dina am ak ñoom fukk fan lu fa xew mu ñëw ngente mu xew ceeb mu ñëw tej mu ñëw lépp lu mu bokk koog ñun oyo faayam lépp lañ ko sant mu ngi ci Fall jërëjëf Fall yàlla na la fi yàlla yàggal jërëjëf sëriñ bi nee na mu ngi nuyu seen Cheikh Abdou Fall ak ñi ma àndal ñëpp ak woon na ñi ma àndal ay jawrinam ñi ma àndal ak wëllëre yi di leen sant bu baax ci taxawaayam ci liggéey bi ñu bokk la nga xam ne day liggéeyu Cheikh Modou Abdoulahi Basan may ma nii tuuti sëriñ bi bàyyeenu liggéey bi ñu ko ci sant bu baax ci taxawaayam ci wet gim ci féete doxal na ko doxalin wu rafet matal na ko it matalin wu rafet noo ko ci sant bu baax te yàlla rek tax ak sëriñ bi ñu boole muy Cheikh Modou Abdoulahi di ko ñaanal nag suñu borom defal ko tawféex ak fan wu gudd ak wér barkeb Cheikh Modou Abdoulahi sant nañ ko lool ñoo ngi koy seeral ñi mu àndal ñëpp ndax liggéey bi ñu bokk musu ko cee fa kattal ñu ànd nañu ànde woon suñu Modou Abdoulaye Fall Ndar rek lañu àndee noonu lañu àndee ak ñun waaye nag sëriñ benn boole woon ci nekkam sëñ Abo mi fekke na ko te Touba Toul Alaaji gi Sidi fekk na ko Alaaji Cissé fekk na ko fekke woon na loola sëñ bi téye na loxoom moom sëñ Cheikh téye loxo Cheikh Abdou Fall mii ne ko sama gannaaw looy def bu ko Cheikh Abdou wuute na ko fekke looy dugg na nga ci diisoo ak moom daa de Cheikh yooyu dénk naa loolu sëñ Modou Abdoulaye wax na ko sëñ Abo Fall mi fekk na ko Alaaji Cissé fekk na ko ak ñeneen loolu leen seere tàll leen loxo yi na ngeen ànd ak moom yéen ñi ànd ak moom am ngeen ci moom tawfeex am ngeen kilifa gu mat kilifa yàlla na ko yàlla defal Thank you.